Ndeye Mariam Ndiaye. asalaamaaleykum mbokk yi déglu dal leen ak jàmm li ko dalee atum 2000 ba fu mu nekk nii wàllu mbënd sonal na nag askan ba yeewoo fii ci biir Sénégal ay inondation moom nawet gu jot dañu koy faral di nemmeeku ci ay gox yu bëri autolikaay bii di Sud Quotidien tey jii nag daal di ciy def ab taxaw seetlu di ñëwaat ci ab gëstu gu yaatu goo xam ne nag ma nga ñuy xamale ak gox yi ñuy faral di nemmeeku ne daf fay faral di am mbënd jafe-jafe ga muy indil askan ga fay yeewoo jumtukaay yuñ fa yóbbu ngir xeex mbënd boobu ndax am na njëriñ ak tamit koppar gu takku gi nga xam ne nag nguur gi saa su ne dina ko génnee ngir xeex ci ni mu waree ak li nga xam ne de moom mooy mbënd mi autolikaay bii di Sud Quotidien ci wàllu gi ni mel ba léegi seeq na ci waxtaan ak Pedre Sy moom mooy directeur de l'exploitation et du contrôle ci ONAS du office national de l'assainissement du Sénégal ñoom ñi xam ne daal ñu ngi waajal seen bopp bu baax a baax ngir fexe daal ba atum ren moom mbënd duñu ko nemmeeku ci Dakar ak tamit ci biir yeneen diwaan yi wante nag ñoom ñooñu di waa ONAS nee nañu seen jafe-jafe bi ci gën a tar moom mooy mbalit yi nga xam ne nag dañu koy sotti ci biir canal yi desandi ak autolikaay bi di Sud Quotidien ndaxte ma nga ñuy jottali ay kàddu joriñ gu ñu dénk wàllu jàngale bu kawe bi di Cheikh Oumar Anne moom mi nekkoon ganub émission bi di objection fii ci biir rajo Sud FM foofu la daal di xamle ne jàngale bi ci wàllu jàngale bu kawe bi dina tàmbale ci benn fan ci weeru septembre te ci wàllu gi ni mel dinañu jël matuwaay yi war ngir fexe mu amee ci anam yu jaar yoon moom moomu di Cheikh Oumar Anne te mu jiite woon COUD daal dinay ñëwaat tamit ci plainte ga mu jébbal Pape Alé Niang ak Nafi Ngom Keïta jëmale ko ci rapportu OFNAC moom moomu di Cheikh Oumar Anne di xamle ne dafa bëgg rek ñu indi ay leeral jëmale ko ci wàllu gi ni mel autolikaay bi di 24 heures ñoom it ñu ngay ñëwaat ci kàddu yi nga xam ne joriñ gi di Cheikh Oumar Anne moom la daal di fësal jëmale ko nag ci jàngale bi tàmbaliwaat ci wàllu université yi di xamle ne ci benn fan ci weeru septembre lañ ko fas yéene amale te it bépp jumtukaay ak i matuwaay yoo xam ne nag soxla nañ ko ci daal ñoom ci seen wàllu bopp dinañ ko fa indi ba mu daal di doy 24 heures ba léegi di ñëwaat ci saaga yu métti yi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ne ci njaxteelu ay bés bi dégg nañ ko nag mu daal di génnee ci ay gémminu Moustapha Cissé Lo autolikaay bi di 24 heures ne moom nag di Cissé Lo dafa daal di attaqué kii di Farba Ngom ak tamit Yaxam Mbaye laas yéene kaay ne ay saaga yu tar ay kàddu yu tegginuwul nag la ñu daal di nemmeeku ne moom la kii di Moustapha Cissé Lo daal di fësal Vox Populi nañu nag ba ko Macky déggee dafa mel nii ne neexu ko dara waay ndaxte moom ak waa APR daal di ne ñuy xam ne daal ne du ñu nangu tey du ñu nangu ëllëg yenn ci ay kàddu yu tegginuwul yooyu ñu koy daal di fësal di ko teg ci seen ndodd ba pare ko fësal sax bokk ci ñoom loolu nag moom moo tax ba njiitu réew mi daal di yónni commission de discipline bu APR ngir mu déglu ki nga xam ne de moom mooy Moustapha Cissé Lo wante ci biir colikaay bii di critique ñoom suñu naataango yi la ñuy laajte moom mooy ne su fekkente ne sax njiitu réew mi moom fu mu nekk ni mënul yëy yàbbi jëmale ko nag ci wàll gi ni mel wante ki nga xam ne de moom mooy procureur de la république moom lu muy xaar nag ngir daal di def liggéeyam woo ki nga xam ne nag moom mooy Moustapha Cissé Lo ñu daal di jukki jëmale ko nag ci mbirum Ndingler nekk nag ci coowal suuf goo xam ne dañu ko ràññee ci gox boobu ñu si joxoñ baaraamu tuuma homme d'affaires bi di Babacar Ngom bu Sedima wante tey jiw colikaay bi di Dakar Times la mu gis moom mooy ne la xew foofu yëpp dañu ko waxul te it dafa am ñoo xam ne dañoo bëgg a jaxase xelu sénégalais yi ndaxte su fekkente ne nag nangu nañu suñu suuf daal ñeneen ñu jógee ca bitim réew di ko ñëw di ko caxat-caxate ak di si def lu leen neex kon nag bu fekkente ne am na benn doomu réewum Sénégal bu nekk fii ci mim réew bi bu fekk baax fii ci mim réew su fekkente ne nag dafa bëgg a jëfandikoo suuf soosu ngir mën cee indi ay xëy pour askan bi kon kay neneen la ñu waroon a doxalee ba léegi ci wàllu coowal suuf fa li nga xam ne moom mooy ca yeen colikaay bii di waa Grand Place moo ñuy xamal ne maire ba ko jiite ñoo ngi koy joxoñ baaraamu tuuma di xam ne moom it dafa bëgg a caxat-caxatee suuf sa nga xam ne moom moo nekk ci colline sacrée bi colikaay bi di l'info daal di seq waxtaan tey ak Bédi Agne moom moo jiite CNP di kuréel bi nga xam ne rek dafa ëmb ay njiitu kërub liggéeykaay moom nag di ñëwaat ci jafe-jafe yi nga xam ne yenn ci ay kërub liggéeykaay ñu ngi koy jànkonteel ak mbas bi di coronavirus dañuy desandi ba léegi sax ci xayma yi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ci ñaxteelu ay bés bi jëmale ko nag ci wàllu mbas mi wante la ca gën a yéeme moom mooy ne ci diggante samedi ak dimanche am na ci lu tolloog juróom-ñetti nit yoo xam ne ñàkk nañu seen bakken ci wàllu mbas mi te it ñi feebar te nekk ci Sowataas ñoom it daal dinañuy yokku ndaxte ñu ngi toll ci ñeent fukk ak juróom-ñett xayma yi ni mel nag julikaay bi di Le Soleil moom moo ko daal di fësal ñoom sax laaj nañu nag professeur Seydi lan moo waral ñuy nemmeeku ne ñu nekk Sowataas dañoo bëri ak tamit ñi si ñàkk seen bakken moom mu daal di xamle ne li ëpp ci ñi nga xam ne nag tey jii de ñoom ñoo ñàkk seen bakken ci mbas bi di coronavirus ñoom de dañoo yéex a yegg si nag ci hôpital yi maanaam daal dañuy toog ba feebar bi gañe leen bu baax a baax ñuy soog di dem nag faju ji mbas bi di Covid 19 tax na tamit ba yeneen feebar yi ñi nga xam ne ñoom ñoo ko am dañuy ragal a dem ci hôpital yi wala boog sax ñoom bu ñu demee ci hôpital yi du ñu gis nag ku leen faj ci ni mu waree
yëglekaay bii di réew mi quotidien du ñu xamal ne ñi am problème ci seen wàllu xol ñoom fu mu nekk di daal am na ci lu tolloog junni yu tegal juróomi téeméer yoo xam ne ñu ngi xaar ñu opéré leen te mbas bii di Covid 19 nag moom moo tax daal ba seeni opération ñu koy dàq saa su ne lii moo nekkoon ba ci li gën a fës ci biir ëcculikaay ji ñu leen di ñaanal njeextalu bës ak jàmm.